Jungle. Audio Jungle. Bismillah, Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri. waajal gi nag moo tax tey jii bis bi war a lii waajal gi nag mooy depuis le premier sëñ bi joxe ndigal Baye Fall yi nag ñoom seen warteef ci bis bi mooy setal dëkk bi ndax kenn ku ne set lépp loo xam ne seen l'islam wat na ko te ñëpp xam ne set moo ci jiitu ak lépp ak bépp seen l'islam loo xam ne wat na ko set moo jiitu moo waral nag Baye Fall yi ñoom farewoo setal dëkk bi ndax dëkk bi il faut mu set ndax comme que day accueillir ay milliers de personnes ci dëkk bi kon dëkk fu ñu war a dem daa war a set daa war a sell moo tax na Baye Fall yi ñoom farewoo loolu ndax loolu mooy farati bi njëkk mooy bala ngaa accueillir ay gan fa nga leen war a accueillir dafa war a set dafa war a sell ndax sell ak set moo jiitu ci ponk lislaam yëpp te bis bii bisab jaamu yàlla la ndax sëñ bi mu koy def jaamu yàlla rek taxoon mu def ko ak dimbale jullit ñi ak dimbale taalibe yi ba lépp loo xam ne amoon na ko ca defoon na ko ci liggéey ba yàlla may ko moo tax nag bis bi ñëw tey bis bi nag setal gi ñu ngi koy setal dëkk bi Baye Fall wax dëgg jàmbaar lañ engagé nañ ko ñu ngi ci wax dëgg yàlla dëkk bi moom ku xool na meloon ak tey jii xam nga ne nag am na ñu fi jaar Baye Fall nag ñooy jàmbaar Sëñ Tuubaa ñooy taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xamee ne saa bu soxlaa ku ko liggéeyal ñoom lay oo ñoom la koy sant bi mu ko defee ba pare nag ñun waa marché gare bi wax dëgg ñu nit comme que yàlla dogoon na suñ doole matuwut foofa kenn ku ne ci dëkk bi fa sa doole am ak fa sa doole tàmbalee nga jéem ko participer participation bi nag xem nañ ko ndaxte daawaati jéeg lañ ko tàmbali initier ko xalaat ko ne comme que ñun Baye Fall yi ñun ñooy taxal Baye Fall yi ñooy sellal bis bu ñuy sellal nag war nañoo am lu ñu war a farewoo moo war a ñu farewoo ñam yi nga xamee ne ñoom lañu Baye Fall yi setal moom la ñuy jëfandikoo muy añ yi di café yi di ndox mi moo waral nag bi ko commencé daw jéeg xawoon nañ cee néew doole waaye mbirum Sëñ Tuubaa moo demee noonu boo xamal tàmbali bi rek waaye boo tàmbalee te yàlla rek tax bu ëllëgee booy def Sëñ Tuubaa ci boppam mooy ñëw renforcer la taxawu la nekk ci biir lépp loo xam ne bëgg nga ko def mu jàppale ci moo waral na bañ koy tàmbali métti woon na waaye nag deuxième année ba ci toppoon wax dëgg yàlla macha allah def na ñaarte première ba ren jii it ku gis lii xam ne mboolem nañ tàmbali woon tey jii ñettati na ko kon mbirum Sëñ Tuubaa moo doxee noonu taalibe bi yëpp participé nañ ci ñëpp am ci yéene muy góor jigéen mag ak ndaw képp ko xam yaa ngi ci marché gare bi ñëw nga dugg nga ci sa loxo ba tey wax dëgg yàlla lañ ci bëggoon ak lañ ca yaakaaroon lépp yàlla si borom sottal na ko ba tax na mu ngi nii lépp yemb na ñu ngi ci añ yi jigéen ñaa ngi ci añ yi ñu ngi ci café yi ñu ngi ci ndox mi Baye Fall yaa ngi setal buñ paree bu soobee yàlla ndigal rek la ñuy déglu buñ paree danañ jël lépp dem ba ca sëñ ba ca kanam sëñ ba jëbal ko li nga xamee ne moom la mbokk taalibe yi defar moom la añ mbokk taalibe yi liggéey jëbal ko lu mu ci jox ndigal comme na mu ko defoon daaw jëbal ko ci kanamam mu jox ñu digal kisaara leen ko séddale leen ko wax yàlla loolu ñuy yaakaar te ren jii aussi jé ko nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. fa seenee liggéey sëñ Touba ak Cheikh Ibra rek ñu ñaan teew ko ay déwén kàttanu yàlla yontu bu tedd bi xam ne borom ki ñuy liggéeyal moom moo mat a liggéey ñoo ngi koy ñaan ci kàttanu dara ji yonent bi seenee liggéey sëñ Touba maam Cheikh rek teewa kay déwén yu bëri luñ ci mën tan luñ ci yàlla mën lu ko waaw sama paa yu baax yi ñoo bokk ci ndi waaw di ñaan rek lépp luñ ci mën ren yàlla nag sama ñaari paa yu baax yi ñoo bokk ci ndi waaw nekk ci marché bi rek waaw di ànd ak paa yi ñu jàppale lañu luñ nekk rek ànd koog ñoom yàlla nañ yàlla dolli lu wërsëg luñ mën ren rek yàlla nañ mën lu ko ëpp ci bàq doole Cheikh Ibra luñ mën ren yàlla nañ ko mën ren yàlla nañ ko teewee nag déwén yokku te bañ a wàññeeku lu ci waay def dem nag bu yéene yaa ngi ko mënaat incha allah loolu la ñuy ñaan ci waay def ñii ci marché bi ak suñuy càmmiñ yu baax ak suñuy nijaay suñuy mag suñuy rak ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp benn lañ waaw ay jaaykatu géej gi lañ ak yéet waaw ñu ngi leen di siyaar baax di siyaare mbokki taalibe yëpp te di rafetlu bu baax liggéey bi sin magum taalibe mii di sëñ Mourtala Ba di ko ñaanal mu yàgg fi lool ndax wax dëgg it sin kilifa la mat na ko te liggéey bi saa su ne ñoo koy ànd ak moom di ñaanal xalifa général di Baye Fall
ak sëñ Fall Fall mi xam mooy jëwrin ji wax dëgg liggéey bi ren la ci ñetti at bañ ko commencé ak léegi ñaar fukki mbana lañ commencé woon ak ñaari gàtt daaw ñu ngi ci woon ci aw nag ak fanweeri mbana ren am nañ fanweeri mbana wut nañ ñaari nag it wax dëgg yàlla kon yokkute la ñu ngi ciy sant bu baax a baax wax dëgg am nañ yéene bu baax ci Baye Fall ndax Baye Fall yi moom loo def ci ñoom it wax dëgg yàlla dangaa tàmbali waaye sa yéene war naa mën a romb foofu di ñaan daal ñun at mu jot daal bu dikkatee daal ñu toggal leen tufa yi ñuy togg di ko yóbbu ci weeru koor daal ñu ngi koy ñaan ñun itam ba ñu nit ñu koy jox Baye Fall yi loolu daal mooy suñu yéene loolee suñu pas-pas di ñaanal ñëpp it ñu yokk ba yëggoon nag ah borom rajo bii nga xam ne moo fi ñëw it fu ab rajo di àgg akub teleet yàlla na fi teleem bi ak rajoom bi àgg moom itam ci barkeel Sëñ Tuubaa ak waa këram di ñaanal ñëpp rek dañoo mënewul wax waaye wax dëgg yàlla diñ yéene daal romb na foofu sax. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu man Cheikh Issa Dione délégué bu Touba marché Gare bu mag maa ñëw délégué bu Touba marché Gare bu mag maa ñëw waa rajo SRTV moo fi ñëw may waxtaan ak ñoom di leen sant ci liggéey bi nga xam ne maam sëriñ bi lañ koy liggéeyal ndax mu ñu ngi am ñetti at ci ren at mu njëkk ma dañ koo toggal ñaar fukki mbana bañ ko joxee léegi maam atam ñaareel mi ñu teg ci fanweer maanaam bi ñu demee démb di waxtaan ak moom dafa wax ne maanaam fu ngeen bëgg mu àgg fa dana fa àgg fekk na loolu waxoon na ko daaw yàlla dogal na ren lu nu bëgg rek maanaam buñ ko defut ci ñun la kon ñoo ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñëpp dañoo bokk ci marché géej bii ak ñi bokk ci marché lujum ak mboolem gone yi nga xam ne ñoo yor kanti yi ci takku gu ñu takku ci liggéey sëriñ bi di góorgóorlu ndax taal bi moom ndigal rek la am maam fi mu ne sëriñ bi coono bi mu daj fii maanaam sëriñ diggante sëriñ bi rek ko waral waaye maanaam coono bi metti na lool yërëm nañ ko ci ca ñun ñii la war te li muy sonn lépp ñun ñoo ko waral kon nag ñoom ñëpp ku fi teew di góor di jigéen di mag di ndaw ñu ngi lay sant di ñaan sëriñ Touba fulandi seen ab liggéey ci barkeb Seexul Xadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na nag maanaam yeneen yëf yoo xam ne nii bokk na ci mooy béréb yi nu nekk dafa doon béréb yoo xam ne dafa amoon xeeti tabax yoo xam ne dafa xaw a lëndëm maanaam ba tax ñu ne gars yi dañu làqu ci ginnaaw waaye dégg nga ni ko sëriñ Bassirou waxee dafa mel ni maanaam jële woon fii ñooñu nga xam ne ñooy làqu ci yëfi jàmbur moo ëpp doole jële fii li nga xam ne ay nit a ko moom ca def amoon ko ci ndigal ba tax na loolu ci lañu nekk di werante maanaam bëgg yéene nañ ko waaye maanaam itam xol mayewut sëriñ bi ginnaaw daa santaane woon ne béréb bii bëgg naa ñu nekkal ma fi ñu def seen alal ak seenu ñàq ak seen doole dem di ko yàq maanaam loolu moom doon na loo xam ne nun duñ ci jiitu am na nag ñoo xay dañuy wax ak sëriñ bi mais sëriñ bi moom xamul li fi xew ñun ñi nga xam ne ñoo fi mas a nekk kenn ci ndigal sëriñ Saliou ñun ñoo xam li xew mooy yéeneem la yéene sëriñ Saliou la danaan toog ba guddi mu jël otoom ñëw fii di wër di wax safóoram bi ne ko maanaam man de fii béréb bii bëggoon naa mu baax lool am na béréb yu nekk fii yoo xam ne nii mu ngi fi nekk ay bayal kenn xamul lu ko waral ñoom dem nañ bañ fay leen ci ay millions sëriñ bi da leen wax ne ko jaay réccu te ñoom ñi mu ko wax mooy donga yi mu yare xel koom ñu nekk fi di liggéey ci fii nu taxaw nii sëñ Mor Mourtala Mbacke moom Seexul Xadim li mu tabax mu ngi nu wër te kenn ñu bare bari ñi fekkewutoon xamuñu tabax yooyu kon li war mooy liggéey sunu liggéey bu liggéey bi jeexee nu am ak cant dem maam jot ndigal sëriñ Tuubaa te bañ a yàqal kenn yal na yàlla jégal ñëpp te nangul nu liggéey bi barke Seexul Xadim fan yii waaw takk der dañ koy dugg si woon jàpp xëy na dañ fi nekk di def waaw ci ginnaaw loolu tamit dégg naa ne sa guddi ñu ngi fii ñëw waaw kon yaa délégué quartier waaw góor naa tamit nga joxe ci ay leeral yoo xam ne nit ñi dinañ xam ndax loolu noonu xëy na wax la ñu rek wala lu amul waaw maanaam wax ji de daa am tontu li mooy Serigne Bassirou bi muy wax bëkk démb daanaka tontu na loolu ndax nee na ñi nga xam ne wax nañ ne gaa yooyu mënuñu jóge foofu seen wax jooju kenn mënu koo gëm kon moom sëriñ bi mel na ni moom buñ bëggoon ñu jóge fi ca saasa lañ fiy jóge
lu sëriñ bi wax maam pour dindi ko yooyu jafewut noonu la waxee nee na maanaam ñooñu ñu wax ne ñoo fa nekk gàllankoor ko ba ñu war a toj tawaaya ñooñee jëlee leen ko fa jafewut waaw waaw ñëw yeesal bi ñëw yeesal si ko tey Baye Fall waaw waaw da lay jàngal ni waaw ba léegi waaw bëri yaa ngi fi jóg waaw nam meloon la fi nekk waaw waaw léegi yéen loolu tamit maanaam doo leen ci jéem ay solution maanaam solution yi de lenn rek la mooy Abdoulaye Ka waxoon na ko da ko bara bañ a wax rek nag te defu ko ndax wax ak jëf ñooy ànd maanaam poste police la ñu war a def fee sëriñ bii liggéey maanaam su ko defee lu ma juróomi gendarme di fa xëy di fa gont maanaam bu soobee yàlla kenn dutu fi jaar ndax jamono bi fi xuddaam nekkee rek maanaam mboolem ñi fi nekkoon di la jël ñi wetuñoo jaar fii kon loolu firndeel na li sëriñ Bassirou wax ni ñi jëlee leen fi ji yow mu jafewul loolu baax na jërëjëf Bismillah, barke Cheikh Ibrahima Fall. So, Assalamu alaikum, dear followers of Asirunet. Here is Sheikh Ibrahima Fall J, and I'm here in Touba while bypass are cleaning the holy town for preparing the Magal, the events that all of us are waiting for, which is going to be the 15th of September. So the reason why people are here doing this cleaning is just it was a niggle given by Serigne Bara in 2009, and since that day up to now, bypass are still doing this activity, and this is just something that is amazing because as you may see it, we are here in Touba and it is a little bit dirty. Then bypass are going to clean it to make it proper before the Magal. And while people coming, the pilgrims, when they come, they're gonna find the town clean and proper, so as they will have a nice Magal. That's the only reason why people are getting here to clean their holy town. So thank you, and catch you back in the Magal, inshallah. Thank you.